salaatul fatiha ak bi ñu jawhartu kamaan ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon li ma gën a frappé nag daa am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax nga may ñu loo xamante ni day tax nit ki bàyyi mooy yàlla waaw mu bàyyi mooy yàlla mooy yàlla mais yàlla nag doon na loo xamante ni baaxul déedéet baaxul ci dara baaxul ci sa wërsëg baaxul ci sa taar baaxul ci sa wér gu yaram waaye bu fekkee ni yàlla nattoo na la ko jawhartu kamal fexeel ba bindu la ko téeméeri yoon mbind mu sell nga boole kook ndoxum teen ak ndoxum zam-zam Alaaji Maodo nga di ko nit ki di ko naan ki nga xamante ni nii daa am jikko jooju muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara kuy moy yàlla kuy njaaloo koo xamante ne nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ñoru ko maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng muy xuloo rek di xuloo jawhartu kamal boobu boo ko bindee téeméeri yoon yi nga di ko naan di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imam nga ndax da ngay dem ba dalay sellal day sellal sa jëmm sellal sa ruux loolu man fi ne li ma ciy digle jaam yi maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind téeméeri yoon def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot tey ñaan sunu borom jubal leen. loola dafa nekk lu am solo. mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jekki dem ba tële dab leen tële ci wàllu sëy bind ko ñetti yoon rek boole kook ndawalu nag togg ko supp naan ko sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan ci kattanu yaram sunu borom dana la ko delloo si waatal te loolu ci jawhartu kamal la ne. d'accord te loolu lépp ci julli ci yonent bi. ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi xam nga tey la alxamis ci guddi. mu jënd am xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee jawhartu kamal junni. léegi bu liggéeyee jawhartu kamal bi bu jullee gee ba pare ba toog rek da koy wérdu junni bu paree rek na tëdd nelaw su yeewoo mu xëy rendi xar mi def ko ay saam mu saraxe ko. te yàlla rek tax aajoom jooju bu ko suñu borom dana ko fajal te loolu mi ngi ci jawhartu kamal te jawhartu kamal salaatu ala nabi la même très bien loolu lépp nag am na lu ñoo tuddee alxuraan te alxuraan ci biir itam am na ay kii comme inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënta ñàkk ci jullit mooy barkeel dunduk doomu aadama man fi ne bu ma lu ma mënoon maanaam li nga xamante ni gënoon naa koo bëgg sax maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii maanaam fexeel rek yow fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonent bi rek fexeel ba loolu maanaam fexeel ba waaw moom mu koy dégg rek na koy dégg rek wala mu koy jànge wax kooku day dem ba nga xamante ni nii day nekk nit koo xamante ni nii ko exemple lay doon salaatu ala nabi képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal nit ñi mooy nan ko wutal maanaam bis bu jot donte benn une heure de temps la nga toog di def salaatu ala nabi donte da ngay dem sax léeg-léeg sax ay sallallahu ala muhammadin gis nga ni mu yombee ci làmmiñ mais mën nga toog sa bureau di wax sallallahu ala muhammadin te fekk ni yow yoroo kurus waa di booleeg di liggéey wala sax yow nga nekk ci sa waañ di togg bi nii ngay waxaale sallallahu ala muhammadin mais doo am bànneexu togg naa ba pare nit ñi lekk nañ ko waaye di nga amaale bànneexu daan togg gii day ci dama doon julli ci yonent bi di ko def ba mu pare nit ki di nga mën di fóot sax di toog di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mooy doon dund goo xamante ne nii du dund guy maanaam daf julli ci yonent bi dafa war a takkook jullit bi fu mu mën a nekk ala kulli haal ndax yàlla da koy def te yàlla lépp lu muy def roy ko ci moo gën wax nga dëgg de lépp loo xamante ni yàlla da koy def roy ko moo gën lépp lu yàlla di digle def ko moo gën fi ak a wóor waaw te nee na nag man ak samay malaayika dañ koy def kon def leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na képp koo xamante man damaa jël sama lépp jox ko moo tax yabbu sumtu daahi jumlata haza an nabi bu ma koy tagg rek day mel ni lépp da koy roti day mel ni taw boo xamante ni nii day est-ce que lu moom ci tagg yonent bi ci la amee lépp ci la ko amee moom sëñ Tuubaa waaw ndax nee na bi ma jékki-jékkee gis sama bopp ci
ci kuréelu yàlla bi. bi ma laajee sunu borom lu ma indi fii sunu borom dane ko ndax xam nga lu la indi fii mu ne ko déedéet mu ne ko sa xalima yii ngay binde moo la indi ci kuréel bi. te moom day tagg yonent bi. waaw tagg yonent bi. waaw lépp salla ala nangam. waaw xam nga salli wa salli man xalaa man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awala xabla zawi takallumi. yàlla jullil ma ci ki nga xamante ne nii balaataa di ab doomu aadama di wax dara moom julli woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salli wa salli man xalaa na nga julli ci yonent bi kooku fi mu àndee woon ak yonent bi moo kawe woon maanaam du tey démb la woon. waaw ndax xam nga ki la wax ni maag Seydina Ibrahima ñoo ajandoo maag moom ñoom ñaar ñoo ajandoo baytullahil aram benn bés baytun dahaani rabbi wal xalilu maha ila ziyaarati ñu ni yàlla woo na ma woo Seydina Ibrahima maag ñoom ñu ajandoo kaaba gi benn bés ñu ni ko loolu kañ la mu ne xitman mi na zamani jiitu na jamono léegi nag kooku bu fekkee ni nee na la lépp lu ma am ak képp ku ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko amee kon da ngay xam ni yonent bi beneen mbir la. waaw mooy li nga wax léegi rek mooy solution bi. mooy solution maanaam masaakil yi problème yeeg yëpp rek. il faut que nit ki ci boppam. takkook yonent bi pour dindi loolu. pour dindi loolu. te loolu ay salawaat rek koy def. ay salawaat da koy def xanaa xamoo ni fi ne maanaam addina bi moo toll foo xam ni maanaam fi ne nit ñi lekkatuñ lu lew. lew nga dëgg. dematuñ fu baax maanaam ñu ci bari. maanaam barab yi ñuy dem xat na xataay boo xamante ne nii maanaam jàng fa alxuraan wala woo fa yenn turu yàlla yii nii. du doon luy jàppandee. waaye mën nañ faa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ci lu wér. ak foo mën a nekk foo mën a nekk rek mën ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ko dee def nag suñu borom da lay dimbali ci lépp nag la lay dimbali ci lépp. amul benn salaatu ala nabi moo xam bu kenn bind lu mu mën a doon te dóore ko bunt bi yàlla te sunu borom du la ko ubbil. te yàlla rek tax. est-ce que boo ko doon def di ngis salit suñu borom dana la fay ndax moom moo ko digle. te dégg kenn maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom. est-ce que jullikatu yonent bi bu duggee àjjana ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi li mu mën dara mënu ko. wax nga dëgg. wallaahi azim li salaatu ala nabi mën. dara lu mel ni moom mënu ko. te yonent bi rek. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la képp. soldaar yaa ngi wax lu am solo. maanaam wéeru ci yonent bi mooy régler problème yi. mooy régler lépp. moom mooy solution ak lu problème dis lépp moo koy def ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni yàlla moo ko bind sàkk ko. def ci jikko yu gën ci moom mu def ko ci moom ba pare. wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko. wa innaka la ala xuluqin azim. waaw sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fiika min al axlaahi ma ahjazal kulla. wax na dëgg yow am nga ci ay teggin ak ay xéwal yoo xamante ne ni gàcceel na ku dul yow. bi moom yonent bi loolu sëñ Tuubaa wax yonent bi waaw nabiyun rasulun xayra abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yoxlin naqiyun taqiyun saalihun waxu muslihun basirun liman lillahi bil xaq yusin tagg na ko de du maanaam lu ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moo taxit yonent bi bi mu koy fay bi mu ko koy delloo deseelutu ko dara waaw yonent bi lépp la yëkkati jox ko sëñ Tuubaa lépp la yëkkati jox ko. daa sonn ci moom waaw dafa sonn ci moom. léegi nag maanaam segam addina bi dañu nekk nii. yow mi nekk di liggéey ci barab. bu weer deewee ka ngay liggéeyal fay la. waxuma la ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nga dëgg de. wax nga dëgg de. képp kuy nekk patron yonent bi la gën a nekk patron. kuy tabe moo la gën a tabe. moo suufi bil karami wal jóodi ki nga xamante ne ay meloom tedd nga la ak tabe képp koy tabe rek yonent bi la gën a tabe. gis nga taw bi ni mu tabee. taw waaw day wàcc rek. day wàcc taw bi mooy ñoral ceeb. mooy ñoral mboq. mooy ñoral dugub. mooy ñoral xaal mooy ñoral légumes yi fruits yi yéeg li ñuy lekk lépp taw bee koy ñoral taw bi li muy barkeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a barkeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taw bi di tabe julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a tabe waaw imaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp